xam aada moo xam diine kenn jógul def benn effort pour apporter une solution par rapport à cette fléau sax lay wax parce que fléau laa ko mën a tuddee parce que ay jullit bu ñu bokkee lépp bokk ndey bokk bari ñu gis sunu magu diine yi li ñu bokkee woon ci deret bokk li ñu doon œuvre ngir Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam ñu gis ñuy am yenn divergence yi man ndax may xaw a jaaxal waxuma nag kii moo am tort kii moo am dëgg parce que man nekkuma fi pour juger kenn comme ni ma ko waxee woon au départ mais li may ñaan mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñoo nekk ci kanam ñu xool ni ñuy organiser wu nu ñuy waxtaanee ba vraiment bu tabaski jotatee wala korité wala tamxarit lu mën a doon ñu mën a organiser wu pour def ko benn waaw parce que Sénégal dañ na ñuy wax les wahabis xaw ma ñu leen di koy ibaadu léeg-léeg lu bari dañuy juwàlloog ñoom ci ay julleeg yooyu te du yoon te ñun ñëpp benn yàlla bi la ñuy jaamu ñun ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu gëm certes ñoom nanguluñ ñun ahlu suufi mais nañ xam ne ñun it nanguluñ leen te loolu du yoon te ñun mun nañ nangulante ku nekk rafet jot sa morom comprendre bu jaree sax le président de la république maa ngi koy def appel mu ut benn chaise tabaxal leen fenn foo xamante ni jullit ñi dañ fay daje ngir yàlla di séentu seeni di saytu mbiru Sénégal di ci waxtaan ngir yàlla bu tabaski jotee wala korité wala tamxarit lu mu mën a doon fête religieuse ñu xool nu ñuy waxtaanee observer seen bopp ñoom ñëpp lu ñuy décider ñu décider ko foofu ñëpp def ko comprendre parce que commission bi ñu fi tegi dafa am ñu leen nangul am ñu leen nangulul kon day doon loo xam ne dootul valable parce que bu ñu tegee commission c'est à l'unanimité te bu demee ba am ñoo xam ne déglootuñ commission bi rek leneen la ñuy dégloo ñu xam ne yaa am na faay donc Sénégal man je pense que loolu la ñu toogaat waxtaan di owaat kilifa diine yi di leen ñaanal parce que ñaan rek sa kilifa ñaan rek nga ko mën a def ñu gën a multiplier seen communication ci askan wi ci taalibe yi di waxtaan ak ñoom di leen indiwaat parce que jamono moo toll foofu jamono ji fi mu nekk wax rek nga mën sensibiliser rek nga mën kenn mënatul forcer kenn mënatul dicter kenn lenn te nag ñoom ci ñoom lañ yaakaar pour Sénégal dem ci ñoom lañ yaakaar pour nga xam lii nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi nga xam ne moo téye Sénégal mooy sunu base mooy sunu lépp mooy sunu ndëgër laay mu bañ fay jóge ndax nag bu yàggee trop ku nekk da ngay jël sa yoonu bopp te buñ jëlee suñu yoonu bopp xam nga ne anarchie mooy am te anarchie moom baaxul fen waaw ndax boobaa bëgg-bëgg yi dañuy wuute namm yi wuute te ñaari yàlla mënuñ nekk ci kaw suuf moo tax daal loolu la ñuy oote vraiment union nationale boo xam ne Sénégal dinañ yor beneen xar kanam su ko defee ñu ràññee ñu avancé ci lépp loo xamante ne rek réew bu ci nekkee dina réew mu ne mu ngi ñaan yàlla avancé si loolu maa ngi profité di sant ñëpp nag di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di leen di ziare di leen di ndokkeel di leen wax ne ñun li suñu slogan rek mooy ñun dañoo bëgg Sénégal bëgg sénégalais bëgg jàmm Sénégal bëgg jàmm sénégalais donc moo tax du ñu tàyyi di wax chaque tout le temps amuñ jot sax yéen ñii nekk ak ñun fii xam ngeen ne amul jot su jour yëpp dañuy liggéey même dimanche dañuy liggéey amul jour bu ñuy reposer mais nag bu ñu sentiree Sénégal dara duñ ko mën a mun foog ñu génn wax suñu deret la nekk ndax nag Sénégal mooy suñu lépp ñu ngi nekk fii di góorgóorlu waaye nag ñun liñ doon gënal suñu teraanga ñu am ko suñu réew ndax nag teraanga dëkk mooy nga am ko fa nga dëkk te loolu la ñuy ñaan yàlla incha allah maa ngi ziare ñëpp di sant ñëpp beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu